أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci seen bii di Asrar 313 maa ngi sàkku ci yéen ngeen di abonné ci seen bi tey partage vidéo yi tey nag dafa am lu ma leen bëgg a indil te muy dox ci wàllum wërsëg xéewal wàllum alal wallahi lu néew a néew sax ci laay wax ba ci yàgg may giñ wala ma di ko def ndax loolu baaxuma ko waaye lii ma leen bëgg a jox solo si laa bëgg nit ñi xam ko te bàyyi ko xel te xam naa ne nit ñi ñu ci baree dañoo am jafe-jafe alal jafe-jafe wërsëg waaye maa ngi giñ ci màggu sama borom di giñ ci lépp lu ma fonk lii képp koo xamante ni nii ma koy waxee defam ko noonu wallahi doo tàqalu ko xaalis mukk sax foo toll xaalis dina nekk ci sa loxo kon loolu bu ma sañoon ñëpp maa si ko diglu ñëpp maa si ko partage ñëpp maa si ko def bu boobaa dana wàññi lenn ci ñàkk gi nit ñi di jàmbat saa su nekk loolu képp koo xamante ni bëgg na koo liggéey ana nan la koy liggéeyee da ngay bindulu saaru Waaqia ba mu jeex mais diggante aay yi da nga cee dugal allahu baasitu rasaaqu allahu baasitu rasaaqu allahu baasitu rasaaqu ci ngay dugal ci diggante aay yi aaya Waaqia boo def nga dugal ci allahu baasitu rasaaqu ba mu jeex nga wut téeméeri xobi du góor jëfewut a am jaaykat yi dañ koy jaay ñiy jaay garab yi ak sunguf yi garab yi ñu koy jaay soo ca demee ñu jaay la ko téeméeri xob na nga ciy wàññi yoo xamante ni bën amul dara lu maa ngi ci xob yi nga def ko ci saafara si di ko sangoo cangat li juróom-ñeenti fan lay doon waaye nag diirub sangat bi heure boo xëyee nga werd allahu baasitu rasaaqu 313 guddi gi bala ngaa tëdd nga werd allahu baasitu rasaaqu 313 lii de ko saxal yaakaar naa ne dootoo waxati benn jafe-jafe lu jëm ci wàllum alal wala lu jëm ci wàllum tëju wala ñàkk wërsëg képp koo xamante ni bëgg ngaa def listixaar à distance xam sa tabiya xam sa biddiw xam say gàllankoor lan moo ko indi ak lan moo koy dindi loolu lépp mën naa jàpp ni te listixaar lu amam solo la